bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wa kafa wasalaatu wasalaamu ala ibadihi allasina stafa mbokk yi fi teew yépp ñu ngi leen di nuyoo bi gën a sell di leen ziyaare ci weeru koor wi ñu nekk di leen ci baal aq di baalu aq di jiital ci nuyoo bi ak ziyaare bi Cheikh Mouhamadinil Muntaqa di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi te wéral ko ba li mu bëgg a liggéeyal lislaam bi yépp mu liggéeyal ko di jiital ci nuyoo bi fii ci barab bi ki nga xam ne mooy kilifa ak barab bi Cheikh Mouhamadinil Moustapha Diatara di ko ñaanal sunu borom tabaraka wa taala mu sàmm ko moom mi nga xamante ni bi moo jiite barab bi te sant ñu liggéey bi nga xamante ni bi ci la ñu nekk ñu di ko taxawee ñoo ngi nuyu gan ñëpp di leen dalal di dugg ci liggéey bi rek ngir njëkkante ak waxtu wi ndax xam nañ ne waxtu wi xat na lool di sant Serigne Mbacke Diop bu baax a baax ci leeral yu am solo yi nga xam ne def na ko di wax rek ne ñi ngi ñëw ci jongante bi nga xamante ne bi mooy jongante bu mujj bi ci musaabaqa saqaafiya bi nga xam ne doon nañ ko fi def muy jeune année bi nga xam ne doon na am ci diggante école yi Serigne Mbacke Diop tudd léegi tey jii nag ñu war a ñëw ci final bi ñi ko war a seq incha allah mu ngi nekk institut Al Azhar Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke bu Guy Mbind de ki leen war a représenté tudd Maguette Niass ñu ngi koy woo moom mu ñëw teew ñi ngi nuyu directeur bu baax Cheikh Mouhamadou Mourtada Abdoul Khadim moo ko jiite di nuyu tamit directeur institut Al Azhar centre Khadimou Rasoul bu Ndaam directeur am teew na muy Serigne Ahmadou Samb di suñu directeur di suñu kilifa ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko dalal moom it école am ci ñi dem final la bokk ki leen représenté di Serigne Fallou Mbacke moom it ñu ngi koy woo mu ñëw teew ki ci tege mooy institut Cheikh Mouhamadul Bachir Mbacke nekk Daarul Minam moom it ñu ngi nuyu directeur am bu baax Cheikh Ahmadul Khadim Mbacke ibnu Cheikh Mouhamadul Muntaqa ñu ngi koy nuyu bu baax ki leen teewal di Ibrahima Sy ñeenteel bi mooy muassasatul aafiya di majlis bu am solo di école boo xamante ni bii bu am solo la nekk fii ci Touba moom it ñu ngi nuyu directeur bu baax Cheikh Abdoul Ahad Bousso ki moom it bokk na ci final bi ki leen teewal di Ibrahima Bousso kon ñeenti candidat yooyu incha allah ci ñeenti école yooyu ñoo war a def jongante final bi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ñaanal azdan mawfuuran di delluwaat di nuyu seeni directeur bu baax a baax kon nit ñi daal di dugg ci laaj yi rek laaj yi ni ñu koy doxalee ñoom min nañ ko xëy na dañ koy fàttali rek ngir ñi teew laaj yi dañ ko def groupe bu njëkk bi kenn ku ci nekk ci ñoom day am ñetti laaj yoo xamante ni bi niñ koy laajee dañuy fexe bam tolloo dañuy fexe ba laaj yi tolloo maanaam bu ñu laajee kii lu jëm ci benn domaine ñi ci des ñëpp ca domaine bu mel noonu ci lañ leen di laaj ba ñetti laaj yi mat noonu lañ koy doxalee bu ko defee ñuy daal dem ci ñaareelu étape bi moom it ñaari laaj moo fay am incha allah day fekk am na ku néew ay point moom mooy génne mu des ñett bu desee ñett nag ñu dem ci ñaareelu étape bi fenn fu ci nekk ñaari laaj lañ fay am fekk amoon na ay laaj yoo xamante ne bi dañ koy xëccoo gannaaw bu ñu leen jaglee kenn ku ne sa ñetti laaj bu ñu noppee dem ci laaj yi ñuy xëccoo bu ñu xëccoo laaj yooyu ba noppi nag ci la ñuy xool kan moo ëppalee poñ ak ki gën a néewle mooy toog ñetti ñi des fi ñu dem ci ñaareelu étape bi bu ko defee ñaareelu étape bi kenn ku ci ne ñaari laaj la fay am bu ñaari laaj yi noppee ñu dem ci laaj yi nga xam ne dañ koy xëccoo bu noppee waatee ñu xool moom it kan moo ci ñaari ñu ci ëppalee poñ ñu des fa kenn ki néewlay poñ daal di toog bu ko defee ñaari ñooñu tamit ñi demaat ci beneen jongante bi kenn ku ci ne ñu jox la ñaari laaj ak laaj yoo xam ne dañ koy xëccoo bu ko defee kii ëppale ay poñ moom mooy daal di jël raw gàddu gi kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax di tàmbali jongante bi laaj bi ci njëkk dañ koy jagleel institut Al Azhar Guy Mbind 2 Maguette Niass moo leen teewal laaj bi dafay wax ne ila ay aila lughawiya tantami al lugha al arabiyya xam nañ ne làkk yi dafa am nday joo xamante ne bi mooy jaboote làkk yu baree bari làkku arab ban làkk la jógee ban làkk moo ko jaboote boobu laaj boobu soxna Maguette Niass moo ko moom nekk institut Al Azhar Guy Mbind 2 ila ay ailatin lughawiya tantami al lughatul arabiyya ñu bàyyi xel ne kenn ku ci ne am nga juróom fukki seconde fanweeri seconde ngir mën a tontu bu fanweeri jeexee dañuy daal di sëñ Cheikh Diatara moo yor loolu ñu bàyyi ko xel bu ko defee fu mu signalé ne waxtu wi jeex na rek ñi dem ci laaj bi ci des. Abraniya tontu boobu biirut Abraniya mook arab ñoo bokk fu ñu jógee làkk bi ñu jógee nga xam ne moo leen jaboote moom la ñuy wax assaamiya moo jaboote arab jaboote al ibraniya jaboote
làkk éthiopien yi ak làkk yu baree bari ci làkk assaami yi lañ jógee làkku arab foofu la jógee. Institut Al Azhar Ndaam Sëriñ Fàllu Mbàkke sa laaj mu ne ilaa ay ailatin lughawiyya tantami al lughatul faransiyya làkku français ban làkk moo ko jaboote ci ban làkk la jógee. latin voilà tontu boobu wér na ci latin la français jógee. Institut Cheikh Mouhamadul Bachir Ibrahima Sy moom dafay laaj maa hiya al-lugha allati yataxaddasu biha ahlu Iran waa Iran ban làkk la ñuy làkk. Iran ban làkk la ñuy làkk. arabiya. al arabiya déedéet tontu boobu wérut liñ daa def mooy dañ ko daa jox mbooloo mi waaye comme tey temps bi dañoo jatt maanaam élèves yi fi teew lañ daa jox laaj bi delloo leen ko ku ko ci xam tontu ko bu ko defee kii ëppalee lu mu tontu ñoom it ñi daal leen jox neexal waaye tey loolu dañ koy leb ba ban yoon ngir jataay bi ni mu bindoo ak waxtu wi xat na. Iran farisiya la ñuy làkk ay perse lañ luxatul farisiya moom la ñuy làkk làkkuñu arab. mu assasatul aafiya sa laaj mu ne maa hiya al-lugha allati yatakallamu biha aktharu adadin min an-naasi fil aalam làkk bi nga xam ne li ëpp maanaam làkk bi ëpp ay nit yu koy làkk ci àdduna bi ban làkk la ci jamono bii nga xam ne moo gën a bari ay nit yu koy wax. al-lughatu as-siniyya. al-lughatu as-siniyya wax na dëgg mandarin lañ koy tuddee mooy al-lugha as-siniyya mooy làkk bi ëpp lu ñuy wax ci àdduna bi kon tontu na laajam. soxna Maguette Niass sa ñaareelu laaj mu ne waddex al farq bayna kullin min al mustalahayn al aatiyayni fil maana ñaari baat yi ñu lay bëgg a jox lan mooy seen différence ci seen sens baat bu njëkk bi mooy at turaabu laaj bu ñaareel bi baat bu ñaareel bi mooy as sara at turaab ak as sara lan moo leen séparé lan moo leen teqale ci maana at turaabu ak as sara turaabu ak sara boo xamee baatu sarwa niñ koy bindee noonu la ñuy bindee as-sara ma sori ko waaye bismillah sax na màggat turaab mooy comme suuf si xusu ba yooyu suñ ko waxee loolu si dugg saraa moom mooy comme suuf si nii rek ñoom ñaar ñëpp suuf lañ waaye lan moo leen différencier lan moo leen séparé turaab suuf lay firi ak saraa moom it suuf la waaye am na lu leen séparé ci maana li leen séparé mooy cheikh waxtu bi joxe tontu waaw ak turaab bu ñu ko waxee day wow suuf su wow lay doon bu ñu ne asara nag suuf su tooy lay doon loolu rek mooy seen différence ci maana tontu ko déedéet. Institut Al Azhar Markaz Xaadimu Rasul sëñ Fàllu Mbàkke sa laaj nee na mal farq bayna raxiba an wa raxiba fii bu ñu waxee ci arab raxiba an ak bu ñu waxee raxiba fii lan mooy seen différence ñoom ñaar. bu ñu waxee raxiba fii mooy bëgg bu dee an nag mooy bañ contraire. macha allah tontu boobu leer na Institut Cheikh Mouhamadul Bachir Ibrahima Sy sa laaj mu ne mal farq bayna al jinaani wal janaan ñaari baat yooyu lan moo leen tàqale al jinaan wal janaan. aljinaan mooy ajjana aljanaan nag mooy ay xol. macha allah tontu boobu leer na aljinaan mooy ajjana ji nga xam ne ñun ñëpp fa lañ bëgg a dugg incha allah boo ëllëgee aljanaanu mooy firi xol. mu assasatul aafiya sa ñetteelu laaj mu ne mal farq bayna al jinaasati wal janaasa mu assasatul aafiya Ibrahima Buso nee na mal farq bayna al jinaasa wal janaasa
lan moo teqale diggante baatub jinaasa buñ ko maasee ci suuf ak bu ñu waxee baatub janaasa maas jiim gi ca kaw. bu dee aljanazatu mooy néew. maal asaf. maal asaf aljanaasatu noonu nga ko waxee noonu la ab néew lay firi mooy koor bi. bu dee al jinaasa nag mooy liñ koy teg cercueil bi loolu la al jinaasa di firi. kon loolu tontu boobu duñ ko ci jox dara ndax sart yañ tënkoon yaakaar naa fàttewu leen ko mooy tontu bu matut kenn doo ci joxe poñ day mat sëkk. soxna Maguette Niass sa ñetteelu laaj ci siira la jëm ñetti laaj yi ñëw yépp kenn ku ci ne ci siira la jëm mu ne maa hiya al ghazwa allati qaala fiha as-sahabatu lan nughlaba al yawma min qilla. am na benn xare boo xam ne ci xare yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daa def saxaaba yi dañ caa wax ne ñun de tey kenn duñu gañe ngir néewaay ci ban ghazwa lañ waxee loolu. Uhud. al asaf ghazwatu Hunayn wa yawma Hunaynin iz a'jabatkum kasratukum falam tughni ankum shay'a ci ghazwatu Hunayn lañ doon waxee loolu. centre Xaadimu Rasul ndaam Sëñ Fallu Mbàkke salaaj mu ne maa hiya sana allati waqa'at fiha aksaru ghazawati rasuli sallallahu alayhi wa sallam. ban at mooy bi nga xam ne li ëpp ci xeex yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci at moomu la am xam nañu yonent bi def na xeex yu baree bari waaye am na at moo xam ne li ëpp ci xeex yi ci at moomu la am ban at la. mooy atum ñaareel bi ci gàddaay bi. tontu boobu wér na atum ñaareel bi ci gàddaay bi li ëpp ci xeex yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci la ko def ndax def na ci lu mat juróom-ñetti xare ci menn at moomu. institut Cheikh Mouhamadul Bachir sa laaj mu ne maa hiya al ghazwa allati hadasat fiha hadisatul ifk xew-xew bi nga xam ne ci lañ tuumaale sayyidatuna Aïcha tuumaal ko ca jëf ju bon yooyu ñu ko ci tuumaaloon te mooy njaaloo ci ab xare la amoon xare boo xam ne ba mu jeexee ci la xew-xew boobu amee ban xare la. Tabuk. xaswatu Tabuk maal asaf doonu ko xaswatu banil mustaliq lañ koy wax am ñu koy tuddee xaswatu banil muraysi ñaari tur yooyu dañ nga ko tuddee. muassasatul aafiya Ibrahima Bousso sa laaj mu ne maa hiya al ghazwa allati kaana rasulu sallallahu alayhi wa sallam yaqulu fiha sa yuhzamul jam'u wa yuwalluuna dubur. benn ay alquran la boo xam ne yonente bi mi ngi ko doon wax ci xare boobee ne tey day danañ leen gañe te danañ daw danañ gañe yéefar yi te danañ daw loolu aaya alquran la waaye ci biir xare boobu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ko doon wax fekk sunu borom wàccee na aaya bi lu jiitu xare bi di annoncé ne bu xare bi amee jullit ñi ñooy gañe. ghazwatu Xaybar. maal asaf ghazwatu Badrinil Kubra bi nga xam ne ci weeru koor la amee woon ci la yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxee loolu danañ leen gañe ñoom tey te ñoom ñëpp danañ daw kon tontuwul laaj boobu. kon kenn ku ci nekk sa ñetti laaj jeex na ci laaj yi nga xam ne kenn ku ci ne yéen a ko jago woon laaj yi ñuy bëgg a joxe nag juróomi laaj la yoo xam ne yéen ñëpp a ko bokk. buñ ko laajee ku njëkk yëkkati sa loxo yow la ñuy jox nga tontu ku njëkk yëkkati sa loxo lañ ca waxoon tamit sart yi leer na mooy ku yëkkati sa loxo te laaj bi daanuwut dañ lay bàyyi nga tontu boo tontoo mu baax ñi jox la poñ boo tontuwut lu baax ñi wàññi ci say poñ ndax njëkkanti gi nga njëkkanti te laaj bi daanuwut loolu ngeen bàyyi ko xel kon balaa kenn yëkkati nga bàyyi ba laaj bi daanu. laaj bi na ne uskur isnayni min aqaaribi Cheikh al Xadim allazina raafaquhu inda talbiyatin li daawati amiri Ndar Cheikhul Xadim bi. aywa sëñ Fallou Ndiaye mi ngi leen xool ak ñi toog fii sëñ Fallou Mbacke sëñ Fallou Mbacke waaw kon mën naa tontu ndax laaj bi daanu na xam na ko ci arab li may leeral mooy sëñ Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu biñ ko woowee mu war a wuy ji Ndar mbooloo mu bari àndoon nañu moom wax nañ ne juróom-ñeent ci lañ toll. liñ ko laajee rek mooy mu tudd ci ñaar ñoo xam ne ci jege ñaale Cheikhul Khadim yi lañ bokk ñaar ñoo xam ne ñoo Cheikhul Khadim dañoo bokk ci wàllu askan. ñoo xam ne bokkoon nañ ca mbooloo moomee
sëñ Balla Coro. sëñ Balla Coro. mooy ci ay jege ñaaleem ngay waaw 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 jege ñaaleem kese lañ la laaj nga dudd ci ñaar rek. sëñ Masamba. maal asaf sëñ Balla Coro moom noonu la ci ñi àndoon ak Seexul Xadim la bokk wuy ji tubaab bi. dañuy xëccoo waa keneen ki yëkkati waat loxoom ku njëkk a yëkkati aywa ku njëkk a yëkkati kan moo njëkk a yëkkati màggan aywa maam Thierno. maal asaf maam Thierno bokku ci woon ci ñaari ñi ci des kon daa mel ni xamuñ ko aca mu assasul afiya sëñ Mbàkke Buso. sëñ Mbàkke Buso aca yow la ñuy diglu de Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall déedéet loolu baaxul sëñ Mbàkke Buso moom ca la bokkoon waaye Cheikh Ibrahima Fall nag bokku ca kon ñoom ñaar kenn lañ ci du jox poñ ndax kenn tontuwu ci tontu bu mat sëkk jege ñaale Seexul Xadim yi ñi ci àndoon mooy sëñ Mbàkke Buso ak sëñ Balla Coro ak maam Cheikh Anta ñoom ñoo bokkoon ci jege ñaaleem yi àndoon ak moom bi muy wuy ju tubaab bi ak ñeneen ñoo xamante ne bii xëy na jataay bi day gudd moo tax duñu leen mën a lim wala ci lu gaaw mën nañoo wax mën nañ caa tudd sëñ ma bàññi Njaay ca ña ca àndoon la bokk sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Firdawsi sëñ Mouhamadou Lamine Gueye Baara Xari Fall ca la bokkoon sëriñ Mamour Fall Ñang ak sëriñ Baye Gueye juróom-ñeenti ñi ñoo àndoon ak Seexul Xadim bi muy wuy ji Ndar ñaareelu laaj bi yéen ñëpp ko bokk ba léegi laaj bi dafay wax ni maa huwa al gaz allati yatimu istixdaamuhu fi itfa il xariq Magat Ñas aywa Magat Sani oxyde carbone. loolu mooy tontu bi sànni oxyde carbone mooy matière bi wala liquide bi nga xam ne bu ñu bëggee fay lakk ci lañ koy fayee loolu wér na ñetteelu laaj bi nee na maa huwa mabda'u jumhuriyatu Sénégal Sénégal lan mooy principe bi nga xam ne moom la ñuy wax ne mooy république Sénégal te constitution bi moo ko définir moo ko wax ci article premier bi sëñ Fallou Mbacké xanaa mooy li nga wax naan un peuple un but une foi xanaa. déedéet keneen le principe de la République du Sénégal aca sëñ Ibrahima Sy tasaawi égalité déedéet aca mu assatul afiya teraanga déedéet daa mel kenn tontu ko ci aywa ci ruq ba fële masha allah loolu mooy tontu bi ci arab mooy hukmu sha'bi bi sha'bi li sha'bi donc gouvernement du peuple par le peuple et pour le peuple loolu mooy principe bu la République du Sénégal ngeen diglu bu baax kii mu ko fàtte jox kii bi mu ko fàtte jox son bi dañ ko mais am na ñaar il faut mu kii ko demal wax ko mu préparé ko abalon bi bind ko doo boo ko waxee kii bind ko di mu gaaw photo la bii photo la waaw dama jox ñaar yooyu rek ñu génneel mu gaaw bii mooy son xoolal bu baax bii gis nga tur bi son la bii photo dama jox ko léegi dese ngeen ñaari laaj yoo xam ne ñu ngi jéggalu dañ ko war a génnee ci technique bi comme nañ ko daa defee xëy na préparation bi moo tax ñu fàtte ko signaler waa technique bi mais du ci yàq dara dañuy continuer denc leen seen ñaari laaj yooyu après ñi ñëwaat ci yéen ñëpp ko bokk mooy benn bi son lay doon benn bi photo lay doon dañ leen di tegal benn son ngeen diglu ko wax ñu kan la beneen bi ci des dañ leen di génneel benn photo laaj leen ngeen wax ñu kan la mi ngi ñëw léegi incha allah ñi ngi jéggalu bu baax dañuy continuer jeex na waaw kon de foofu danañ xaar tuuti ndax buñ tontoo ñaar yooyu ci la ñuy wala ñu jël ko ci laaj ixtiyaat yi waaw ñu jël ko ci asili ixtiyaat yi waaw moo gën waaw léegi amoon nañ laaj yu waajaloon ngir lu mel nii bu amee
ñu mën koo remplacer kon xam naa ne ci yooyu la ñuy jël rek lépp photo yi ak son yi malheureusement yu neexoon la jaayu sut waaw voilà kon dañ koy lépp photo yi ak son yi malheureusement voilà nañ ko naka bàyyi xel jaww la sànni mi ngoog waa koy léegi am nañ fi ay laaj yuñ waajaloon ngir loolu kon waaye du doon photo nag laaj bi dafay wax ne man min suyuuxil muridina zaaru a cheikh al xadim fii Gabon sëñ Fallou sëñ Modou Lo de Dagana de demoon na fa ak maam Seex Anta demoon na fa sëñ Modou Lo Dagana ak maam Seex Anta it demoon na fa ak maam Cheikh Anta waaw am na ku leen ñetteel wala maanaam dañ koo tënk ci su yooxi tarixal muridiyya kase defe naa li ñuy lim la buñ ko dañoo wax ne bu dee lu ñuy lim la bu limee li ëpp dañ koy jox genn wàllu poñ kon dañ lay jox genn wàllu poñ ndax ñett lañ ci kàngami murid yi ñi fekk yoon Seexul Xadim Gabon ki ci njëkk mooy sëñ Modou Lo Dagana ci anam bu métti la fa demee woon wax nañ ne dafa dox ba mu fay dem fekk Seexul Xadim Gabon ak maam Cheikh Anta moom it fekk na ko Gabon ak sëriñ Fallou Fall doomi maam Cheikh Ibrahima Fall moom it fekk na sëriñ bi Gabon ñett ñooñu ñoo fekkoon sëriñ bi Gabon kon tudd na ñaari nañ ko jox genn wàllu poñ benn moo ci des ci ngeen bokk maa hiya aqrabu kawkabin li shams kaw ga laaj na kawkab waaw planétaire yi bi gën a jege planétaire yi bi ci gën a jege jant bi planète yi pardon planète waaw yi ci gën a jege jant bi bi gën a jege benn planète bi gën a jege jant bi ba tey Utaarid voilà loolu mooy tontu bi mooy Mercure mooy gën a jege jant bi ci planète bi jeex na voilà kon dañuy bàyyi ñi doon dajale poñ yi ñu xool kan moo ci ëppale kan moo ci gën a néewle ki gën a néewle mooy toog may ñett ñi ñu demaat ci deuxième phase bi waaw macha allah mbokk yi bienvenue à Mobile Center. ñu ngi fii ci Touba angle 28 kër Serigne Abdoul Wadoud Mbacké macha allah téléphone bu garanti nga bëgg téléphone de marque nga bëgg tànn sa bu la neex xoolal iPhone Huawei Samsung Infinix mboolem marque téléphone yu mucc ayib yu xew ci jamono boo ñëwee Mobile Center mbokk yi fekk ko fa. ñett ñi ci des kon Sëñ Fallu laaj yi ñi bëgg a laaj bokkoo ci da nga leen bàyyi ñoom ñett ñu tontu pour ñu mën a xam ku njëkk a tontu rek waaw. laaj bi mu ne man huwa awwalu man dawwana ilma usulil fiqhi Maguette Niass Sëñ Fallu Njaay mais moo ñu fa toogal du ni ci yéen la ñuy déglu de Sëñ Fallu Njaay moom moo ñu toogal foofu moom la ñuy déglu. ak imaam Shafii. imaam Shafii moom moo njëkk bind ci usulul fiqh yi. ma indiwaat beneen pour yeneen ñaari ñaari ba Maguette ñi jàll léegi kenn ci des ñaar waaw laaj bi déglu leen bu baax nee na maa huwa atwalu azmin fi jismil insaan sëñ Ibrahima si yax bi gën a gudd ci doomu aadama am na yax yu bari waaye ban moo ci gën a guddul ban la ci gën a guddule al-adud kii dafa jaawale génneel ma beneen dafa jaawale génneel ma beneen fooy bu bokkale bii xam naa ne kii fekk jàpp waxal al-adud déedéet moom adud la wax mooy përëg déedéet përëg gënu cee gudd acca ki ci des
mooy yàqu lupp yaxu faxis. alfaxis loolu mooy tontu bi alfaxis mooy pooj yax bi ne foofu moo gën a gudd ci doomu aadama kon jeex na léegi wax leen ñu kan moo ci gën a néewlee poñ muy kon sëñ Ibrahima Bousso mu assatul afiya ñoo ngi lay ñaanal tawfiq beneen yoon incha allah wax leen yéen ñaar kon ñett ñi fi des noonu voilà dañuy dem ci jawla bi ci des baax na kon Ibrahima Sy mu assasatu Cheikh Mouhamadoul Bachir Daarul Minam moom la ñuy ñaanal tawfiq beneen yoon incha allah ñi ci des kon mooy Maguette Niass Cheikh Mouhamadou Lamine Baara ak markas Xaadimu Rasul Ndaam sëñ Fallou Mbàkke ak mu assasatul afiya bu ko defee laaj yi nii lay tëddee mooy kan moo ci ëppalee poñ ki ci ëppalee poñ dañ lay jox ñetti domaine nga xool bu la ci neex nga tànn ca domaine booba laaj yi jëm ci loolu lañ lay laaj Fallou Mbàkke moo ëppalee poñ kon Fallou Mbàkke am nga fi ñetti domaine ñetti majaalaat majaal bu njëkk bi ci alxuraan la jëm bu fekkee moom nga tànn question yépp ci alxuraan lay jëm majaal bu ñaareel bi ci fiq la jëm bu fekkee moom nga tànn moom it question yépp foofu lañ koy jëmale majaal bu ñaareel bi ci Sénégal mooy sama réew Sénégal bu ñetteel bi ñetti domaines yooyu boo ci tànn rek sëñ Fallou Mbacke alxuraan laa tànn. alxuraanul karim macha allah bismillah ñu diglu bu baax ñetti question yi yow rek yaa ko moom laaj bi nee na maa maana arraadifatu fi qawlihi taala yawma tarjufu raajifatu tatba'uha arraadifa arraadifa lan lay firi fi sunu borom di waxee yawma tarjufu raajifatu tatba'uha arraadifa arraadifatu lan lay firi firi as-sayha déedéet keneen du ko jëlaat ni moom rek moo ko moom waaw moom rek moo ko moom firiwut as-sayha arraadifa li muy firi mooy an nafxa as-saaniya mooy wàllu bëftu ñaareel bi loolu lay firi bu àdduna bi tukki bu dañuy wal bëftu bi rek àdduna bi tukki day am benn ak bu ñaareel arraadifa loolu lay firi ñaareelu laaj bi nee na mal maqsuud bil aadiyaati fi qawlihi taala wal aadiyaati dabha ay fas da lañ ci jublu ay fas macha allah fas yoo xam ne dañuy daw di nekk ci xare bi loolu la sunu borom di giñ ci saar boobu ñetteelu laaj bi mu ne mal maqsuud bil mutaraddiya fi qawlihi taala wal munxaniqatu wal mawquuzatu wal mutaraddiyatu wan natixatu al mutaraddiya lan lay firi foofu ci aaya bi mooy boo xam ne dañ koo jam daal. déedéet loolu tontu bi al mutaraddiya mooy loo xam ne dafa nekk ca kaw am montagne daanu faatu loolu la ñuy tuddee al mutaraddiya ci aaya boobu kon ñetti laaj jeex na ñii noté nañ ko bàyyi xel bu baax yaakaar naa benn rek la ci tontu ci ñetti laajam yéen ñaar ñi ci des kan moo ci ëppalee poñ ci ñoom ñaar Maguette Niass moo ci tege kon Maguette yow ci ñaari domaines yi rek nga am mooy lu jëm ci wàllu fiqh ak lu jëm ci sama réew Sénégal ñaar yooyu bu la ci neex nga tànn ñu laaj la laaj yu ci jëm Sénégal sama réew Sénégal laaj bi ci njëkk nee na ci jamonoy ban président ci président France yi ci la Sénégal am indépendance jamonoy kan ci président France yi ci la Sénégal am indépendance maal asaf jamonoy général Charles de Gaulle voilà Charles de Gaulle moom moo jox Sénégal indépendance ñaareelu laaj bi màggat mu ne ñaata premier ministre yu jigéen la Sénégal masa am ci ba Sénégal nekkee amee indépendance ak léegi ñaata premier ministre yu jigéen la am ak ñooy ñan nga wax ñu ñaata la ak ñan lañ Mimi Touré si la woon ak maam Madior Pouy
mi mu Touré ak Maam Maajoor Puy. Maam Maajoor Booy Booy. Maam Maajoor Booy Puy la wax nag de yéen ñi àtte baax na aywa nee nañ baax na dañ ko koy jéggal Maam Maajoor Booy acca ñetteelu laaj bi màggat nee na Sénégal ñaata université publique la am ñaata université publique la Sénégal am ñett maal asaf fi ne nii xaw naa takku de macha allah juróom-ñaar juróom-ñaar waxal si Anta Diop Assane Seck Bambey Gaston Berger Saint-Louis Bambey mooy Assane Seck wax nga ko Ziguinchor mooy kan Alioune Diop mooy Bambey pardon Assane Seck mooy Ziguinchor Iba Der Thiam bu Thiès Amadou Mokhtar Mbow bu Diamniadio ak bu Sine Saloum bu Cheikh Ibrahima Niass voilà dolli ci benn rek mooy université virtuelle moo ko juróom-ñetteel rek parce que université la boo xam ne léegi existé na kon mën nañoo wax juróom-ñetti université publique am na Sénégal loolu mooy tontu bi kon muassasatul aafiya yow benn rek moo la dese amoo choix mooy lu jëm ci wàllu fiqh diglul bu baax nee na ñan lañ war a jox asakay muurum koor ñan lañ ko war a jox nañ diglu bu baax ñi ci gannaaw asakay muurum koor dinañ ko jox faqir dinañ ko jox miskin dinañ ko jox kuñ bëgg a mil noo xolam. waaw demal yoo lay diglu waaw. déedéet faqir rek lañ ko jox ak miskin. ci ñaar yooyu nga jàpp ñaar yooyu voilà loolu moo wér ñaar yooyu kese lañ koy jox ña ca des juróom-ñett ñi alxuraan tuddoo ne dañ leen di jox asakay alal ñooña ñaar ñi rek lañ ci settee jox leen asakay muurum koor ñi ci des ñëpp kenn waru leen a jox asakay muurum koor lu may ñu nekk faqir wala ñu nekk miskin kon tontu bi jub na laaju ñaareel bi nee na fase sa soxna wut seere lan mooy arteem ci lislaam booy fase sa soxna nga wutal ko seere ban àtte la yor ci lislaam waajib la maal asaf du warut dañ ko sopp rek àtteem dañ ko sopp waaye du lu war tax boo ko defoon te kenn seere wu ko tamit day wëy ñetteelu question bi te moo ci mujj nee na ci yan situation la jullik imaam mën a yàqu te jullik maamum yi du ñu yàqu imaam julle mën naa yàqu ba noppi julli maamum yi du ñu yàqu waaye nag ci ay situation yu ñu limité yu dul yooya rek bu jullik imaam yàqoo jullik maamum yi day yàqu yooyu yan situation lay doon. bu ñu demee ba jëmmi jamono imaam bi xam ne bu muy julli amutoon jàpp wala amoon na sart yu ko manqué ci julli gi te ñam jiite woon mënut a delluwaat ci ñëpp ñam jiite woon ñooñu seen julli du yàqu. bu mottali aywa demal wala noppi nga. su fekkee ni tamit imaam bi dafa tojle ci biir julli gi daal di wut ko ko wutal su boobaa moom julleem dina yàqu waaye julli maamu yi duñu yàqu. macha allah loolu mooy tontu bi mat na sëkk ñaari situation yooyu rek la mooy mu fàttali ko ne bi muy dugg ci julli gi laabut amoon nam toj wala ci biir julli gi sax laka lay puusante am toj waaye mu gaaw jiital kenn génn bu boobaa julleem mooy yàqu mais ñi ci des seen julli du yàqu kon yaakaar naa ñetti laaj yooyu mat na tontu na ñaar yu njëkk yi bi la tontuwul kon li ñuy def mooy ñu xool ci ku ci ëppalee poñ ku ci gën a néewlee poñ bu ko defee ñu ñaanal ko tawfiq ñaari ñi ci des nag ñoom ñu teqale leen ci laaj yi di ñëw mu gaaw ayo bismillah akay
Fallu Mbàkke ak Maguette Niass dañoo tolloo kon foog ñu amaat ay laaj yu leen teqale ñoom daa mel ni laaj yi ñu waajaloon yéen a ngi koy bëgg a jeexal de aywa dese nañ fi dara ngeen diglu bu baax Maguette Niass ak Fallu Mbàkke diglu leen baax ku njëkk a tontu rek tontu bu wér ki ci des ñu ñaanal ko nee na manil la si kan moo taalif saadatu tullaab bi nga xam ne dañ kan sëñ Fallou laaj bi kay du daanu ndax yëkkati nga sa loxo ba noppi da ngay tontu boo tontu nag dañuy wàññi say poñ dañuy appliquer loi ba loolu moom bàyyi ko xel danañ la wàññil ñaata juróom la ñu waxoon wala fukk lu loi bi waxoon moo ne ñun ñaar ñëpp yëkkatee ndoor acca nañ dal nañ ànd ak dal nañ ànd ak dal akam yi nañ wax mu gaaw ma àggale kee tontu voilà ñi àtte nee nañ ma àggale laaj bi bu ko defee màggat tontu ndax moom dafa defut li ñu waxoon laaj bi daf ne am na saadatu tullaab dafa am ku ko saraa tuddee ko Fathul Wahhab fii shar'i saadati tullaab Abu Madian Souhaïbou Thiaw. voilà mi ko Abu Madian Souhaïbou Thiaw moom moo ko saraa waaw mi ngi fi ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di rafetlu liggéeyam ak jàppam gi muy jàpp ci neexal yi jox xale yi seen rabita bi macha allah liggéey bu am solo lay def Abu Madian Souhaïbou Thiaw moom moo taalif moo saraa saadatu tullaab saraa bu am solo la boo xam ne yéen xale yi war ngeen koo xam di ko liir ndax ren moom lañ leen tànnaloon moom saadatu tullaab kon kan mooy toog sëñ Fallou Mbacke ñu ngi lay ñaanal tawfiq incha allah beneen yoon suñu borom defal la tawfiq léegi kon Maguette Niass ak mu assasatul aafiya ñoo ci des ñu diglu bu baax Maguette am nga ñaari question ci étape bu njëkk bi mu assasatul aafiya yow it am nga ñaari question bu ngeen noppee ngeen am ñetti question yoo xam ne yéen a ko bokk bu ko defee jongante bi daal di jeex Maguette laaj bi dafay wax ne dama lay tuddal ay téere tuddal la ay taalifkat yu bari bu ko defee téere yi da nga may wax téere bu ci ne da nga may wax koo ko taalif nañ ko wutal bic ak feuille mu gaaw tuuti bu ko jegee voilà nga bind mu gaaw da ngay bind turu téere yi ba noppi téere bi ci njëkk mooy tahaafut bi ci tegee tahaafutul falaasifa bi ci tege mooy tabaqaatul mufassiriin loolu mooy téere yi taalifkat yi mi ngi nii at-Tabari bind ko Ibnu Rushd boo noppee nga bind ko ak Ibnul Jinni boo noppee nga bind ko ak Imaam Suyuti ak Abu Hamid al-Ghazali ñetti téere yooyu ngay tànn ci taalifkat yooyu benn bu ci ne ku ko taalif nga wax ñu ko mu gaaw tahaafutul falaasifa ak tabaqaatul mufassirin taalifkat yi wax nañ ko at-Tabari Ibnu Rushd Ibnul Jinni Imaam Suyuti ak Imaam al-Ghazali ñetti téere la nga tànn ci ñooñu am nga fi juróomi tur ñett rek lañ fi soxla. tahaafutul falaasifa. Imaam Ghazali. Imaam Ghazali. tabaqaatul mufassirin. at-Tabari. tahaafut. Ibnu Rushd. maal asaf benn la ci échappé tabaqaatul mufassirina Tabari defu ko Imaam Suyuti moo ko def foofu dañuy appliquer la ñu waxoon aywa 5 lay am mi ngoog am na 5 poñ
mu assatul afiya diglul yow it wala màggat des na benn màggat laaj bi nee na añ jël kii ba noppi waaw lu mel noonu la yow it jëlal sa bic ak fooy abal ko màggat jëlal turu téere yi al jaamiu li ahkaamil quraan ak al ummu téere bu tudd al ummu ak téere bu tudd al qaanuun am nga fi ñeenti taalifkat am nga fi imam Shafii am nga fi ibnu Sina am nga fi ibnu Arabi am nga fi al Qurtubi benn bu ci nekk waxal ku ko taalif mu gaaw al jaamiu li ahkaamil quraan ak al ummu ak al qaanuun ibnu Sina nga fi am ibnu Arabi ak al Qurtubi ak imam Shafii mi ngoog ibnu Sina ak imam Shafii ak ibnu Arabi ak al Qurtubi bu dee al ummu al imam Shafii bu dee al jaamiu li ahkaamil quraan ibnu Sina bu dee al qaanuun al Qurtubi maa la asaf daf ko baaxul baaxul waa danga ko renversé al qaanuun ibnu Sina moo ko moom al jaamiu li ahkaamil quraan Qurtubi moom ko al umm imam Shafii taalif ko ñett la moo tax ñett la loolu la loi bi la ñuy appliquer rek benn la tontu te ñett la bu fekkoon ñaar la ci lañ koy soog di joxe juróomi poñ màggat sa laaj nee na Sénégal ban at la tàmbalee organiser élection présidentielle dañ lay jox ñetti date nga wax ñu ci benn 1957 1963 1968 ñetti date yooyu ban la ci Sénégal organiser première élection présidentielle 1963 boobu moo baax ci la Sénégal njëkk a organiser élection présidentielle président Senghor gagné ko mu assatul afiya sa laaj nee na Sénégal ñaata yoon la organiser élection législative waaw moom it am nga fi ñett ndax 17 la ndax 13 la ndax 15 la ndax 17 fois la organiser élection législative wala ndax 15 fois la ko organiser wala 13 fois. Sénégal 15 fois la organiser élection législative. maal asaf 13 voilà ci 13e législature lañu nekk 13e bi kon fukki yoon ak ñett kon seeni laaj yi ngeen jagoo woon jeex na ñetti laaj yi yéen ñett a ko bokk diglu leen ko bu baax. malheureusement bi ñëwaat na wutal ma question bu ma ko remplacé moom it joxuma ko woon wutal ma ko waaw wutal ma ko gaaw am nga foofu yéen voilà gardeel wax yéen ñaari yéen a bokk question yi ku njëkk yëkkate sa loxo sëñ Fallou bàyyi leen xel bu baax laaj bi nee na fan la Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu taalife téere bi mu tuddee Saadatu Tullaab nga xam ne moom lañ tànnoon ren doon ci laaj xale yi muy jàngale wàllu grammaire fan la ko Cheikhul Khadim taalifee Magat Mbàkke Bawol aca Mbàkke Kajoor oh ma al asaf Mauritanie voilà pourtant barki keroog bi ngeen def final bi fii ci mutuun yi rek wax nañ ko ngir fàttali dañ ko doon andiwaat ngir xool ba xam yéenay bàyyi xel wala déet ma al asaf Mauritanie la ko taalifee ñaareelu laaj bi nee na yan président ci réewu Afrique yi wala ci réewu àdduna bi yépp yan président ñoo mës a ñëw Touba siyaare si ko am na ay président yoo xam ne déplacé wu nañ ñëw ba Touba def fi visite
bindal ma ko fi bindal ma ko damay jaxase bindal ma ko nañ diglu bu baax aca al-Afia dafa yëkkati loxoom. bu dee réew yi nga xam ne ay buur ñoo fay am da ci bokk wala. ay président rek la ñuy wax président. ci àdduna bi. àdduna bi yëpp kay. Léopold Sédar Senghor. aywa Abdou Diouf. Sénégal réew président Sénégal moom bokk ci parce que kooku moom day ñëw Tuubaa lu bari boobu taxul ñuy wax dañoo ñoo ngi jégalu bàyyi leen wax ji tuuti xëy na dañoo waroon a gën a préciser ñoo ngi jégalu foofu Sénégal bokku ci Sénégal bokku ci. heure bi jeex na voilà yaay jàmme. yaay jàmme mos na ñëw Touba. voilà tontu bi mooy Omar Bongo bu Gabon ñëw na Touba siyaare si ko ak Mobutu bu Zaïre moom it ñëw na Touba siyaare si ko ak président Rafsanjani bu Iran ak Sékou Touré aussi ñëw na Sénégal kon ñeenti président yooyu ñooy ñi nga xam ne mas nañoo déplacé wu ñëw visité Touba Sékou Touré bu Guinée voilà laaj bi nga xam ne moo ko ñetteel nee na kii nga xam ne moom lañ tuddee bis bii tey mooy Cheikh Mouhamadul Mahmoud Niang kan mooy waajuram wu góor. ayow al-Afia. sëñ Afia Niang. sëriñ Afia Niang macha allah Cheikh sëriñ Afia Niang mooy waajuram bu góor. kon laaj yi jeex na léegi ñi yor poñ yi nañ ñu wax kan moo ci ëppale ki ëppale moom moo daal di jël raw gàddu gi ñu leen di sant bu baax di jéggalu bu baax a baax wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaw ñu bàyyi xel tuuti rek bu ñu noppee ñu teg benn reportage bu gàtt mën ngeen ko seetaan ci écran yi fii boo xam ne 2 minutes la boo xam ne dafa jëm ci ki ñu tuddee bis bi tey muy Cheikh Mouhamadul Mahmoud Niang ñu bàyyi ko xel. salaamaaleykum waaw baax na li ñu amoon dañ ko remplacer ne ko dañ ko remplacer dafa ko waaw d'accord ok salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñuy ziar ñëpp di rafetlu lu baax liggéey bi macha allahu taala kon juróom ñeenti école yi nga xam ne ñoo fi teewoon soxna Maguette Niass sëñ Fallou Mbacke sëñ Ibrahima Sy sëñ Ibrahima Bousso jaw la waaw guy mbind ndaam al Bachir al Afia jaw la uulaa bi gis nañ ne sëñ Ibrahima Sy moom lañu éliminé woon deuxième tour bi sëñ Fallou Mbacke soxna Maguette Niass sëñ Ibrahima Bousso gis nañ ni foofu sëñ Fallou Mbacke ndaam moo toogoon mu desoon Maguette Niass ak Ibrahima Bousso sëñ Ibrahima Bousso am na 10 points soxna Maguette Niass am na 15 points kon day mel ni batalul musaabaqaat góoy mbind kon mu ngi jóge ci école Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke mi nga xam ne teew na ñu ngi ndokkeel bu baax a baax soxna Maguette Niass di ndokkeel mudiram di teew di Cheikh Mouhamadoul Mourtada Mbacke di leen ñaanal yàlla may leen yeneen ndam yu gën a yaatu nga xam ne xam-xam moo am ndam ndax lépp ci dëkk bi la te it jongante xam-xam tubaarkàlla noonu rek la demee day mel ni soxna yi kon def nañ ko xawaama gi fu muy féete pour la première fois ci taarix musaabaqatu maktab bi jigéen a ngi soog a jël ndam ñu koy ndokkeel bu baax a baax a baax jërëjëf. voilà kon sëriñ modérateur mën na continuer paroles yi la tant que techniciens yi di pare ñu continuer paroles yi incha allah ñu ngi leen di santaat bu baax a baax di encourager école yëpp
di leen bàyyiloo xel jongante bi bu baax xam ne daara ji seen daara la ñuy gën a ànd yar ak teggin rek bu ñu fiy ñëw waaye ngeen xam ne seen kër la bu ko defee ñi nga xam ne ñoo jël kii bi seeni neexal ma nga nale muy neexal yu am solo yoo xam ne ren sëñ Moustapha def na ci liggéey bu am solo ngir bëgg mu gën a yokku ba gis ngeen partenaires yi mu wut ba ñu wutal ko neexal yu am solo yii kon loolu tamit ñu ngi ko ci sant bu baax moom sëñ Moustapha di ko ñaanal sunu borom gën koo dëgëral lépp ngir encourager xale yi ngir ñu gën a fonk njàng mi kon sëñ modérateur mën ngaa continuer parole yi ba techniciens yi di pare ñoo ngi dalal bu baax a baax sëriñ Cheikh Abdou Mbacké mam soxna Bali mam soxna Maymuna al suxra bu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anha ak inspecteur sëriñ Muntaxa Jatara moom it ñoo ngi koy dalal bu baax ci jataay bi sëriñ modérateur bismillah